dem leen gaaw ngeen abonné ci chaîne bi di MDTV 313 bépp jàngale ab am njëriñ rekk lañ ci dugal ngeen partage ko bu baax a baax ñépp mën see jot jërë ngeen jëf. salaatu lazi fi kulli bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah jërëjëfate Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi amiin salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safar xamaani ala maaxin maxal xabsa wassafar. mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ñu ngi leen di ndokkeel ci shahru safar bi ñu dugg di ñaan yàlla ñu tàmbale ko ci bismillahi rrahmani rrahim àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin daje jeeg tawféexu sëriñ bi ak ngërëmam di dikk ak yéen ci yóbbalu safar. màggal gi ñu dégmal day bis bu tedd boo xamante ni bii li ko sabab sëriñ bi xamle na ko. nee na bisub samedi la génn moom sëriñ bi ca Mbàkke Baari Jolof nekk ci dat fukki fan ak juróom ñett waaye ci weer nekk ci weeru safar. lan moo taxoon mu génn liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. xarajtu yawma sabti thamini ashar li xidmati lmuxtaari fi shahri safar. baytu woowu sëriñ bi leeral na ci ne moom moo engagé génn bi ci topp mooy leeral na bis bim génn muy jouru samedi. leeral na ñaata fan la woon ci weer mu ne fukki fan ak juróom-ñett la 18. waaye leeral na lan moo taxoon mu génn muy liggéeyal muxtaar muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wan weer la ci weeru safar la. kon juróom yi yëpp sëriñ bi leeral na ko ci biir bay bi. kon loolu ñu xam ko te xam ne sëriñ bi moo engagé boppam génn ngir nattu bi am. bi ci topp mooy sëriñ bi leeral na ne bisub samedi la génn. leeral na itam ne fukki fan ak juróom ñett la. leeral na itam ne la ko taxoon a génn mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. leeral na itam ne weer wa weeru safar la muy weer wi ñu tàmbali. yàlla nañ ko àggale ci jàmm te daje ceeg ngërëmal sëriñ bi. kon ñi ngi tënk foofu wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dem leen gaaw ngeen abonné ci chaîne bi di MDTV 313 bépp jàngale ab am njëriñ rekk lañ ci dugal ngeen partage ko bu baax a baax ñépp mën see jot jërë ngeen jëf.